Assalamualaikum wakaba rawatina wangel ndeysaan monsieur le maire sino monsieur le maire ñëw na kaba borom sañ-sañ bi borom dignité bi borom yar bi borom technique monsieur le maire Djibril Thiaw monsieur le maire nee na mënu la def campagne ba mu jeex te mu tàggam kaba boobu ñu doyalante yéen saa bu wante yéen wax leen ngeen defe ko comme ngeen ko daan defe rek na ñëpp dem wala bu boobaa na ñëpp dem marocain bi rek bopp mbos bi rek bopp mbos bi bu ñu demee ba ci fanweeri fan ak seen militaire bi fekk gagné nañu gagné bu rafet bu bët setee ñu fekk ko ak jàmm kon yéen wax ko du bàyyi la nag Moussa Mbaye Ndour bu présenté leen délégation bi nga demoon la borom Moussa yaa ngi nii borom Amina yaa ngi nii bu sëlee leen la ñu taw li nga mën a def campagne ba ñu la sañoon saba il faut mu ñëw bokk bokk yéen ñu def ko ñu ko daan defee dañoo defoon élection yi passé yamul dara bu sëlee leen ci biir taw gagné boo xam ne amul téléphone Diourbel commune Réfane ñoo wooteel Djibril Thiaw ñoo la ne xaar xool ma monsieur le maire yaa garante millier be ndeysaan dugg si ñoo la ne xaar xool ma suwam tula way ko ma tubaarkalla macha allah nuyoo boo xam ne dafa ànd ak fierté dafa ànd ak mbégte dafa ànd ak xol bu sedd bu karoog njuux xoyaan laman peesi njaan yow bete nga tubaarkalla doomu réew mi doomu dëkk bi Alaaji Djibril Thiaw suñu maire au commune de Réfane waaye ba Kaba ndax da ngay mbokkum Sénégal tubaarkalla macha allah mel ni tubaarkalla macha allah suñu maire suñu Fallou Fall ngeen bokk doon bennoo bokk yaakaar bokk lu ñuy bëgg
bokk lu ñuy bañ tubaarkalla macha allah dama ni bëri go ci mbartal ba max mu dem bañ a ba max mu dem dama ni ñi nga xam ne dañoo nite bëgg lu baax bëgg seen gox bëgg seen dëkk seen poos ñoru leen seen benn kër ñoru leen demuñu intérêt personnel ñëpp ànd nañ ci liggéey bi li tax ma wax lii tey Alaaji Pape Dieng mi mën na ma seede parce que fan yii yëpp ñoo ngi ci campagne bi ñu ànd ci ak Maodo Diop ànd ci ak Sanor Ndiaye ànd ci ak Pallou Bar ànd ci ak Meïssa Diouf dama ni ñooñu buñ ne commune bee leen ñor dëgg la Djibi Thiaw lii dañu ko yàgg a bëgg man yàlla xam ne dama ne woon dama laa bëgg ba damay déplacé ñëw fekk leen sa kër ndax liggéey bu mucc ayib bi nga def ci askan wi dama ni askan wi fal na la waaye sa jikko moo la fal sa bëgg sa gox moo la fal sa bëgg say mbokk moo la fal bëgg réew mi moo la fal ñun nekk fii ci Kaba ñi nga xam ne dañoo xam fulla bëgg seen dëkk bëgg développement ñëpp ànd nañ ci Benno Bokk Yaakaar ndax li tax ma wax la ko dama ni garab bu la sutul du la may ker ku lay ñee du la dolli rëbb fa ñey wa dee ku fa yennu añ ku fa fanaan reer te foofu la ñey wi dee nañ waxante dëgg ñun duñu opposant tey duñu opposant suba ginnaaw suba waxi noppi ñoo ngi ci APR ba luñ ci góobee gar ko Alaaji Pape Dieng ñoo ngi leen di nuyu tubaarkàlla dañoo bëgg a gàttal ndax xam nañu fi ngeen war a jaar dafa bëri la man peesi njaan tubaarkàlla maasàlla bu ko nju xayaan ñàkk jariñoo coono du réer Djibi Thiaw de liggéey la xam ak wóor nee na day dimbali mbokkam yee ñàkk jariñoo coono du réer Djibi Thiaw de liggéey la xam ak wóor daa bëgg a dimbali askan wi waaye ku sopp Djibi Thiaw sa loxo na joxe bu karak njokkayaan tey la man ma peesi njaan ñàkk jariñoo coono du réer Djibi Thiaw liggéey la xam ak wóor nee na day teral askan wi coono du réer Djibi Thiaw de liggéey la xam ak wóor nee na day tubaarkàlla mbasa dañ ne na gàttal na jërëjëf soxna Astou Ngom ma bokk ngeen di jiital ci nuyoo bi chef de village bi ak imam bi ñëw ci délégation bi surtout monsieur le maire avec toute sa délégation honneur la tey jii ci waa Kaba li tax mu nekk honneur mooy gis nañ ne depuis campagne bi commencé ba léegi ñoo ngi soog a recevoir un maire bu jóge ci beneen commune ñëw fii seet si ñu loolu nag li ko waral du len li ko sababal du len lu dul li ñu dëgmal muy les élections législatives du 31 juillet 2022 mu am un enjeu capital nag loolu moo waral déplacement bi mu def parce que tey jii kenn natablewul ne danoo jiital doomu Ndiéne Sira muy le maire Serigne Fallou Fall jëluñu doomu Touba Toul jiital ko jëluñu doomu Réfane
Refane jiital ko jëluñu doomu Xombol jiital ko doomu Ndiéyène Sirakh la ñu tànn parmi 15 maires yu fi nekk ci département Thiès loolu nag war na tax képp koo xamante ni yaa ngi ci commune bi nga xam ne am nga carte d'identité am carte électeur di voter nga bàyyiwaat xel ci enjeu bi élection yi am bëgguñu ñaaw ci xare bi ñun waa Kaba dañ ci war a béy suñu waar bu baax a baax a baax pourquoi parce que au lendemain des élections am nañ yaakaar ne am na fu ñu namm jëme Kaba loolu moo tax le maire ñëw di ñu appuyer léegi nag loolu moo waral tey le maire Djibril Thiaw def déplacement bi lii nga xamante ni mooy l'intercommunalité am na lu mu prouvé fii xool leen tali bi jógee Kaba dugg bi Refane ci loxoom la jaar en collaboration avec le maire de Ndiéyène Sirakh su ko neexan tey mu ne maa ngi koy doore boo génnee Ndadeel dem mais nag pour que Kaba am loo xamante ni ëllëg ñoom dina ko représenter moo tax mu ne fii la koy dooree ba dugg biir Refane ba dem ci jumaa ja te incha allah da koy prolonger ku àndut ak état mënoo loolu état rek nga mën a àndal mu lay jàppale opposition bi mënu ko Yewwi mënu ko Aar mënu ko kenn mënu ko ki ko man c'est l'état te kan moo ànd ak état les maires qui sont ici présents loolu nag conséquences yi lan la moo di kon au soir du 31 juillet 2022 ñu yëkkati suñu loxo ñun ñëpp clamer la victoire xam ne ñun victoire bi kat ñun ñoo ko gagné ñoo gagné Kaba ñoo gagné commune Ndiéyène Sirakh ñoo gagné département Thiès ñoo gagné aussi département de Diourbel et waruñu cee ñaaw aussi war nañoo am au moins 70% des votants pour Benno Bokk Yaakaar au niveau de Ndiéyène Sirakh parce que li ñu am moo rëy monsieur le maire je vous rappelle que depuis 1960 jusqu'à présent Ndiéyène Sirakh c'est la première fois mu am un député loolu nag il faut ñu koy rappeler population bi parce que tey jii ki ñu war a teewal fële le maire moom mooy teewal Refane parce que lii Djibi Thiaw def incha allah ëllëg moom day mën a toog jooytul le maire Djibi Thiaw ay doléance am parce que xam na il est de la zone xam na li xew ci zone bi fii ba réew maawo le maire dafay dem ay gàmmo xam na ce qui se passe loolu moo waral ñu ngi lancer un appel solennel à tous les électeurs pour que ñu votent massivement pour Benno Bokk Yaakaar au soir du 31 juillet monsieur le maire ñoo ngi lay féliciter ñoo ngi lay encourager ci acte bi nga def c'est un acte très symbolique un acte très noble boo xamante ni wax dëgg si Yàlla ñun dañ ci siggiwaat xam ne kat réccuwuñu liñ doon fale le maire Djibril Thiaw Kaba ak Refane ay mbokki neen lañ ñuy remercier aussi suñu rakk suñu frère suñu jarbaat suñu lépp muy Ndiaga Faye ñu ngi koy remercier bu baax a baax loolu li ko waral mooy bi ma ko waxee démb dama ko incha allah rabbi ñun dinañ def tout ba teew ci jàpp ci suñ kemtalaay kàttan parce que defalu ko boppam Kaba la ko defal commune bi la ko defal parce que le maire bi nekk fii il est là pour sensibiliser les populations par rapport ak enjeu vote bi mu am loolu rekk ko yëkkati du leneen ñëwul pour campagne électorale ñëwul pour dara dafa ñëw pour sensibiliser population pour enjeu bi nga xamante ni moom la élection yi am kon nag monsieur le maire ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm di remercier encore une fois toute ta délégation bàyyi ñu kenn suñu limee rek dañuy juum xam naa nag dinaa ci lim kenn muy notre frère notre ami suñu doomu ndey muy Ibrahima Yade ñu ngi koy vraiment remercier parce que soo équipe bi nekk foofu sa équipe bi nekk foofu man je travaille là-bas je suis à Samel Ndour le travail titanesque bi ne abattre au niveau de la mairie man de franchement su ma sañan am lu mel noonu waaw cette équipe là su ma sañan wax dëgg si Yàlla ñu am ko kon nag ñu ngi leen di nduur ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm di
témoignage yooyu il fallait que ñu def ko ci seen kanam maire les responsables au niveau de Kaba sans exception ñoom Khadim ñoom Mamor xam naa incha allah monsieur le maire dina ñëwaat ci ñoom ñëpp bàyyi ñu kenn daal ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm le maire de Ndiéyène Sirakh amul seen fay lii nga def déplacement bu am solo la ci moom te incha allah dina jot ci vidéo yi te incha allah dina xam ne wax dëgg si yàlla déplacement bi nekkul déplacement inutile c'est un déplacement boo xamante ni très important kon nag ñu ngi lay remercier encore une fois di la tàllalaat loxo di la yóbbante ci président de la République en tant que pionnier du parti dans la commune je suis le premier militant de l'APR dans la commune de Ndiéyène Sirakh et jusqu'à présent hein, parfois je suis reçu collectivement avec d'autres responsables mais inchallah ma lay yóbbante pour que président individuellement mu recevoir ma parce que Kaba rek moo ma ñor doléance su Kaba rek laa bëgg a joytu au président de la République ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm voilà merci beaucoup. jërëjëf El Hadj jërëjëf. Monsieur le maire di Serigne Djibril Thiaw ma bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax tey nag kàddu yi cant la ak ñaax ak yeete ndax Djibril Thiaw mi sagab waa commune yépp la ndax comme ni ko suñ grand waxee di El Hadj Saliou Dieng depuis 1960 à nos jours la commune de Ndiéyène Sirakh mës a am député waaye nag depuis 1960 ba léegi yoon wii ñu ngi ko doon jooy Djib Thiaw moo ko defar ma bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax waaye nag Djib duma lim ba bàyyi te santuma sama doomu nijaay bii di Moussa Ngom nga xam ne saa bu ma gëstoo gis ko sama ginnaaw waaye nag Djib yëgal ne lu baax li ngay def Kaba ñépp ñu ngi ciy jot yaa ngi dimbali doomi Kaba yi waaye nag ci ki nga ko jaar mooy doomi Kaba di soxna Ami Ndour di sa soxna ma bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax ñun nag dañoo amul lenn lu dul Kaba te dañoo gëm ne lépp lu nit war a doon wala lépp lu nit mën a nekk dañ koo war a doon gëm-gëm boobu la am du loolu nga wax waa Refane ñun nag gëm-gëm boobu lañ am ma lay xamal ne Isma Sène sa doomu ndey 16 yi ñu toog moo mayen jeeg gi 50 000 waaye nag Moudou Kane Thiaw sa doomi baay moo ñu mas a defal GIE ba Kaba sosoo ba léegi moo ñu fi njëkk a defal GIE waaye nag yemu fa ndax suñ hôpital bi ñu ko allemand yi mayee ba pare moo jël plus de 6 millions et quelques moom Moudou Kane Thiaw di ko defal waa commune bi moom te actuellement nii may wax nii ñetti dëkk ngi yoo xamante ni mi ngi leen di électrifier ci poosam muy Sangaay ñaari ngi jaani waaye nag Sëñ Fallou Fall mook Thiaw ju nekk 5000 lañ boo nee Thiaw neel Fallou Fall waaye nag di sant sama koña bopp bii nga xam ne lépp lu ma nekk rek saa bu ma gesoo gis leen seen ginnaaw waaye nag ma leen di xamal ne bu doon am Thiaw ak Fallou Fall rek am naa ko ba mu doy waaye man boo laajee Thiaw muy Fallou Fall man Kaba ma ñor Kaba ma tax a jug bu doon loolu la ñu ngi mitin Ndingler kon duma la fi woo mitin kon ma lay seereel ne sama mbokki bopp yii lépp fu ma ne ak ci lu ma ne seen weccet laa rek seen biir poos lépp luñ soxla dama ciy ne
waaye nag du ma fàtte sama seen bii ma jàkkaarloo di Kaba TV nga xam ne ndeysaan ay ndaw lan yu doon jàmbaar ma bëgg leen dégg fépp. élection yi nag dafa am solo enjeu bi xam naa dañ lay ubbil rek waaye di nga ko leeral enjeu bi nga xamante ni élection yi am na ko. may woo sama mbokki bopp yi nekk fii encore di leen xamal ne politique moom ay carte la rek di leen profité di leen santaat ndax jéego yu rëy yi ngeen def moo waral suñ maire tey ñu def ko député départemental. waaye nag dama bëggul waa Kaba des ginnaaw ndax xombal dajaloo nañ di jox suñ fal limam Ngunjaan dajaloo na Taset dajaloo na Touba Toul dajaloo na commune bi yëpp département yëpp dajaloo nañ waaye bëgguma ñuy dox naa waa commune dañ yéen sarax dañoo soxor ndax Sëñ Fallou Fall ñu tabb ko député voté luñ ko. kon moo tax su ngeen bëggee nag ma dem ci Fallou Fall di ko laaj kon da ngeen may jox li ngeen am ma boole ko ànd Fallou Fall jox ma li ma am ma indi ko fii ci Kaba ñu ànd bokk. kon xam naa duñ guddal ndax xam nañ ne fi ñu lay xaar bari na waaye nag ñu ngi lay xamal ne Djib sant nañ la bu baax a baax a baax sa oyof li ngay dugal man mii di wax ak yow permis de conduire yaa ma ko jox te ñii mësuñu koo xam te yow mu xam naa ne xàmmewu ma kon sag baax rek la maa ngi ñaan suñu borom fay la waaye ñu yey jox Djibi kàddu gi ma ñaan nag yéen ñëpp ngeen ñaanal ko lépp lu nit war a doon mu doon ko waaye maa ngi lay dénkaan nag sama jeeg ju ñaawat ji man ñoom laa am de lépp sax ma gëstoo ñoom laay gis kon boog wasalaam. électricité 100% dëkk yëpp am électricité kooku monsieur le maire Djibril Thiaw moom mu rek moo ko mën mooy ki nga xam ne moo mën a taxaw ne ah man de sama commune am naa ñetti CM mais am naa benn lycée loolu defe naa moom rek moo ko am te lycée boobu defe naa waa Kaba gis nañ seen bopp bu baax a baax parce que am na waa Kaba ñoo xam ne fi la ñuy jógee dem ca lycée ba ñenn ñi di fi jógee dem ca CM ba kon dama bëgg ngeen tàccul ma monsieur le maire bu baax a baax ñu jox ko kaddu gi. auzu billaahi mina sheytaan rajim auzu billaahi mina sheytaan rajim auzu billaahi mina sheytaan rajim asalaamaaleykum mbokku Kaba asalaamaaleykum mbokku commune bu Ndiéyène Sirakh ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi imaam yi dëkk bi ak chef de village yi waaye tamit ñu nuyu El Hadji Saliou Dieng nekk président commission énergie hydraulique ci conseil départemental bu Thiès di grand responsable alliance pour la république ci département de Thiès waaye aussi du nuyu Ndiaga Faye responsable politique di nuyu Khadim Diagne di nuyu sama jëwriñ Mor Gueye nuyu Astou Ngom nuyu Seel Ngom nuyu Moussa Ngom nuyu Sarata Camara nuyu Assane Ndour ak tous les responsables ak ñi fi teew ñëpp di am mbégte mu rëy ñëw fii tey ci Kaba te bi ma fiy ñëw jàpp ma ne damay génn commune bu Réfane pour man maa ngi biir commune bu Réfane ba léegi su ma demoon ba Ndingler damay jàpp ne maa ngi biir commune bu Réfane ba léegi su ma demoon ba Ndiéyène Sirakh damay jàpp ne maa ngi biir commune bu Réfane ba léegi moo tax délégation ba may déplacé wool su ma nekkee buur commune bu Réfane ñoom laa àndal tey muy sama premier adjoint au maire madame Fanta Konaté sama adjoint au maire Marème Assou Diouf Sarr sama adjoint au maire Abdoulahat Faye sama président commission Daouda Diouf sama chef de cabinet Nguy Ndour conseiller Alla Faye conseiller Lamine Ndour conseiller Arona Diane président commission santé et action sociale attaché de cabinet du maire Assane Diouf ànd ak conseiller spécial Badara Diouf conseiller départemental ci conseil départemental bu Bambey Cheikh Tidiane Faye président commission opération décentralisée ci mairie bu Réfane Djibi Thiaw président commission éducation ci mairie bu Réfane di
secrétaire général bu lycée bu Touba Toul Babacar Ngom ànd ak Modou Bale Sène conseiller du maire ànd ak Baye Bàcc Ndour conseiller ànd ak le secrétaire municipal dama ko yéex a gis ne kon dul ñu topp c'est la première fois secrétaire municipal bi ñëw campagne kon Saliou yaa ko yëkkati nun yëkkati wuñu ko Ibrahima Yade sa xarit Saliou moo la yëkkati waaye ñun yëkkati wuñ la Ndiaga am ngeen lu rëy c'est la première fois mu topp ci suñ délégation ñu am mbégte mu rëy mbégte bi ci njëkk mooy bu neexee gars yi ñu wax lu leen neex waa Kaba da ngeen maa may li gën ci man d'ailleurs fukki at a ngi ni may wut ñaareel mënuma am non lu simple la de xam ngeen ñi amul jëkkër bari nañu mais ku ma xool amee ko gën ku ma xool amee ko dàq moo tax teg naa ko ci suuf wutatuma ñaareel beneen bi ci topp mu yitteel ma lool mooy élection yii ñun waa Bawol ñun waa Njeyeen Sirax ñun waa Kaba li wolof di wax ndama ngi ci gàccee ngi ci def ñu cee dab wax naa ko sànq département de Thiès incha allahu rabbi Benno Bokk Yaakaar dañu koy gagné parce que Benno Bokk Yaakaar département de Thiès boo commencé ca Idrissa Seck jaar ci ñoom Augustin Tine jaar ci Alioune Sarr bu Noto jaar ci ñoom Mamadou Thiaw bu Tasset jaar ci Magueye Boy bu Xombol jaar ci sama xarit bi ci Ngunjaan Mbay Jonn jaar ci Touba Toul Ahmed Dieye jaar ci Talla Diagne jaar ci tous ces grands responsables ñoom Abdou Mbow opposition n'a aucune chance dans le département de Thiès aucune kon Benno Bokk Yaakaar day gagné département de Thiès incha allahu rabbi li ci doy waar kay mooy bu ñu gagné ba pare lan moo ciy doon cëru Njeyeen Sirax ndax nag département bi xool leen ni mu yaatoo dafa dem ba Pout ñu ne bu Benno Bokk Yaakaar gagné doomu Njeyeen Sirax mooy nekk député depuis 1960 loolu mësul am kon waa Touba Toul waa Xombal waa Pout waa Tasset waa Noto waa Ngunjaan waa Ceneba waa Thiès commune bu ñu defee benn ñun waa Njeyeen Sirax dana war a def fukk ak juróom ndax nag wax naa ko Bawol dana war a toll foo xam ne bu suñu doom tolloo ci bunt boo xam ne bu nu ko poussé mu dem te muy njariñ nu fàtte suñuy parti nanu fàtte APR fàtte PASTEF fàtte Rewmi fàtte parti socialiste gis ne ñun tey suñu doom suñu xarit suñu papa suñu jarbaat suñu mag suñu nijaay Serigne Fallou Fall toll na ci bunt boo xam ne bu nu ko poussé mu yegg foo xam ne day nekk njariñ ci Njeyeen Sirax nekk ko ci Touba Toul nekk ko ci Réfane nekk ko ci Ndangalma nekk ko ci Ndondol nekk ko ci Bawol gépp Serigne Fallou toll na foofu tey nanu fàtte suñu parti yi ñun ñëpp au soir du 31 ñu voté Benno Bokk Yaakaar carte bii nanu moytu ñu teg bërigo sa bunt di ko root ñu root ko ba mu fees te yow tàbbaloo ca dara Serigne Fallou mii suñu bërigo la mu ngi suñu bunt ñoo ngi koy root bu nu sàgganee nag waa Noto feesal ko waa Pout feesal ko waa Thiès feesal ko ñun waa Njeyeen Sirax ñu taxaw di xool te bu boobaa day xaw a niru kersa moo taxoon sànq ma ne ndama ngi ci waaye gàccee ngi ci nanu moytu loolu particulièrement nag yéen waa Kaba bu leen kenn man ci xeex bii bu leen ci kenn man taxaw leen ngeen takku bokk ndey bokk baay
li ngeen wax fii sànq ci ay njariñ sëñ Fallou di ko def doomu ndeyam Thiaw di ko def bu ñu demee ba ne diw Thiaw mu ngi électrifier ñetti dëkk ci poche boppam ak li ngeen wax mu def ko ci seen poste de santé bi mais loolu la ñuy doyee politique mais keneen ku leen fi dig nag ñëw fal leen ma su ma demee dinaa leen defal nangam waxut leen lu mu xam lii élection législative la législative maanaam pouvoir législatif ku ci bokk doo jëf da ngay wote ay loi dong ñiy jëf mooy ñi bokk pouvoir exécutif nag xam ngeen mooy ñan mooy président Macky Sall premier ministre am ay ministre am ay gouverneur am ay préfet am ay sous-préfet am ay chef de village am ak ay maire am ñooy jëf ku luy fi ñëw keneen daa bëgg rek ngeen fal ko député mu am salaire ba lay régler waaye mën da jëf fii ba 2024 moom président Macky Sall lay jëf ak ñi ànd ak moom kon nag nanu engagé wu ñun ñëpp bokk ndey bokk baay mais surtout bu leen xeex bu leen xuloo kaba gépp moo bokk ndey ñoo bokk baay bu leen fi xeex ak kenn bu leen fi xuloo kenn bu leen ko sax tal bu bés baa daal farlu leen rek balaa ngeen a añ dem leen ngeen voté ndax jamono ji mën na soppeeku muy taw te sëñ Fallou mii nag nanu ko fal sunu ndam la kon leen daal laa ci yokk jàpp leen ne bés ni ki tey madame la maire mesdames les maires Kaba boole leen ma ko bés ni ki tey ci village yi bokk ci commune bu Réfane lépp lu ñuy defalati jigéen ñi ci village yi ci commune bu Réfane jigéen ñi Kaba dinañ ci am kenn du leen ci ëppale te Njaga yow ak Saliou ak ñi ngeen àndal maa ngi loué seen engagement pas-pas bi nga waxee ak man fan yii ak engagement bi ma gis ci yow pour que Benno Bokk Yaakaar am ndam kooku dafa mérité le maire jox na leen cër te dina leen gën a jox cër te li ma biir mooy dina yegg ci président de la république Saliou seeni doléance dina yegg ci président de la république góorgóorlu leen encore une fois un dernier appel waa Kaba nanu fàtte sunu parti yi kenn ku ne na teg parti politique ba mu bokk na ko teg fële ñu pousse Serigne Fallou Fall mu dem assemblée nationale nekk njariñu Bawol yëpp bu nu neexee bu nu ci jógee mais ku nekk dellu ci partem mais au moins nañu pousse Serigne Fallou Fall ñun ñëpp ak parti bu ñu mën a bokk mu dem assemblée nationale maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp dañoo am bëri fu ñuy jaar nekkoon dañuy nekk ak yéen fii ba guddi dañu ba bu ñu jógee foofu aussi dañuy dem def meeting de clôture fa la ca Réfane ñoo ngi ñuy xaar ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah waa jërë ngeen